ca jamono yee ci gannaaw am na ay murit yu ma doon waxtaan loo ci Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ni ma lan mooy Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ma ni la Abdullahi wa Xadimu Rasulihi daal mooy ñaari garab yi nga xam ni mépp meññet mu ñu watte fii ci biir toolu Sëñ Tuubaa bi di ko jëriñoo fii ci àdduna ak mépp meññet mu ñu ci watte fas ko yéene jëriñoo ëllëg ci ñaari garab yooyu la meññe muy garabu Abdullahi wa Xadimu Rasulihi sëriñ bi dafa andi rek ñaari baat yooyu tënk ci léppam amul daraam lu ko gën muy jaamu bi yàlla la di liggéey yonente bi waaye man leen loolu bu ñu ko bëggee dégg ñi ngi koy déggee ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne afdalu kalimatin qultuha ana wan nabiyuna qabli laa ilaha illallah baat bi gën ci baat bu ma wax man baat bu gën ci baat bu yonente yi ma jiitoon waxoon mooy baatu laa ilaha illallah man leen nag baat boobu mooy bi gën ci bu ñuy wax waaye ana jëf ji gën ci ji ñuy jëf jan la mooy al ubudiyya mooy jaamu yàlla kon baat bee mooy bi gën ci bi ñuy wax waaye jëf ko mooy jëf ji gën ci ju ñuy jëf foofu nag la Sëriñ Tuubaa teg tànk mooy jaamu yàlla mooy ubudiyya man leen xidma xaadimu rasul lan lay tekki liggéeyal yonente bi lay tekki ñaari baat rek la jubloo junj foofu mooy alquran ak sunna alquran ak sunna dafa jubloo andi jaamu yàlla ci alquran ak sunna ñaari point yooyu léegi bu ko defee sunna buñ ko waxee xidma boobu la ca jëkk mooy taxawal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko ba mu leer naññ tool bi bu fekkee dafa fekkoon yoon wi booy mu bay ko ba mu set mu jaar ci yoon wi di ko wane loolu mooy bi jëkk ci xidma bu Sëriñ Tuubaa léegi nag xidma bi jaamu yàlla la liggéey maanaam julli ci yonente bi la ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam nga maa ngi lay wax léegi ni rek gis bu daanaka siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi tënk te bi mu ko tënkee dafa am luñ ciy jàng léegi beneen xasida moo waxoon naa la ni la léegi mag ñi dañoo déggoon njàngale bi Sëñ Tuubaa ba li mu wax ci arab ni dañ fi wax ci wolof bu leer ni ñu mën ko dégg comme ni ma waxee woon ni sëñ Musaa Ka dafa wax ne léegi bi sëñ bi ne léegi xat kaana zaata wassuti fil xaddi jaali suddi sëñ Musaa Ka ne gàttul guddul xëysul loon ñuulul yaram war a tax ceet mi yomat sëkk buy dox sud la yàllaaw sëriñ bi mu ne léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaftarru fii asnab tisaam kal barqi aw habbil ghamaam wa daxkuhu yajlu dhalaam ka surujin fii dhulami